wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat. ngir waajal màggalu Touba ca kanam am ci taxawaay bu am solo rawatina commission bii di commission sociale at mu jot muy tànn ñeenti gox yu wuute ci biir dëkk bu sell bii di Touba waaye ci ñeenti xibla yi muy penku sowu bët saalum ak bët gànnaar fenn fu nekk mu taxawu askan wa nga xamante ni bii ñoo fa nekk ci lépp lu jëm ci wàllu bernde comme ni ko Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba digle woon ne bis bi bisu jaamu yàlla waaye bisu bernde la itam loolu nag tax na Touba ca kanam saa su ne muy fexe ba taxawu askan wi nga xamante ne bii seen loxo jotul seen gannaaw te ñu bëgg a dundal màggal gi dëppale ko ak bëggu-bëggu Serigne Touba ngir waajal loolu nag tax na mu amal tukki nemmeeku ci gox yu wuute yi nga xamante ne bii ñoo nekk ci biir dëkk bu sell bi di Touba atum ren ñu tànn ci sañci daaru salaam yi sañci daaru sow yi ak sañci daaru karim yi waaye sañci tindoodi yi tukki nemmeeku boobu ñu amal nag fenn fu ci nekk askan wi rafetlu nañu ko. comme ni ko mbokk yëpp maasee seetlu bu ñu àggee ci màggal Touba ñu si bari dañuy jóge ci sañcaan yi di ñëw ci biir dëkk ba di fa wut si ay xéewal di delluwaat loolu nag moo waral commission sociale jël initiative fekk nit ñi fañ dëkk yóbbul leen ay xéewal yoo xam ne danañ ci mën a gis seen bopp ba tax tey jii ñu ngi quartier bi ñuy wax sañc Daaru Salaam quartier yi nag ni ñu koy tànnee mooy dañuy xool quartier yi nga xam ne moo gën a reculé moo gën a sori te njott nañ ne am na woy yittewoo yoo xam ne ñoo fa nekk ñu def délégation jugal suñu bopp ñëw xoolal ko suñu bopp ba wér ne ñii yittewoo nañ ko ñu dugg ci koñ bi laaj ña fa nekk teg fa benn bâche bu ñu àggee ci bisu màggal ga ak jàmm ndax màggal moom jàng alxuraan la xasida ak bernde bu ko defee ñu wàcce fa ay kaamil jàng fa ay xasida def fa ay bernde. waaw man la sañ Saliou Sow ñu ngi fii ci sañcaani Daaru Salaam waa Touba ca kanam nag ñoo fi ñëwoon pour bëgg fee samp aw waañ ba nga xamante ni maanaam képp koo xamante ni yittewoo nga ko rek boo ñëwee da ngay xewlu jàng alxuraan jàng xasida kër gu nekk nañ dox ak suñu tànk dem fa xamal ko ne ko maanaam Touba ca kanam de am na xéwal guñ fi indi dañoo bëgg bokk nag ñun ñëpp maanaam xéwlu def ko nañ ko bëggee ba mat ci kàttanu yàlla. xanaa maanaam ñu jàpp ci bu baax a baax ndax commission sociale moom li muy liggéey moom rafetlu nañ ko wax dëgg yàlla du li doo ngay seen liggéey wax dëgg yàlla li ñuy liggéey moom rafetlu nañ ko. ñu ñëw ci sañcaani Daaru Sow yi ngir fas yéene fee def waañ woo xam ne dañuy seet lépp loo xam ne dana yàlla ci bis bi wala ñu nekk ca biir dëkk ba danañ koy mën a am suñ mbokki sañcaan yi nga xam ne xëy na néew nañ ci doole wala jafe na leen dañ daan jóg di dem ca biir dëkk ba di ko fa sàkku ji ñu mën koo am ñu fi defal leen ko fii ci seen gox bi muy danañ leen fi indil lu toll ci ceeb bu doy wala ak ndawal ak la cay aju yëpp bu ko defee ñoom it ñu mën a gis seen bopp ci màggal gi buñ ci àggee daje ci benn jataay man faa waxtaan waaye man faa jàng alxuraan jàng fa xasaayit ci ndigalal sëriñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te wér ñu dundal bis bi ñoom tamit ñu yëg ci seen bopp noonu nag moo ñu indi fii tey ci Daaru Sow ñu ngi ci sañcaani Daaru Sow yi nekk fi tamit ak ki nga xam ne moo nekk délégué de quartier bi nga xam ne moo féete fii ci Daaru Sow maam Góor Sylla di rafetlu ñëw gi ak fekk ngeen ñu fi fekk ci Daaru Salaam Sow gu Cheikh Ibrahima Sow kon nag bi ngeen fi ñëwee ngir bésab bi Sëñ Tuubaa de woote ngeen fas yéene bégal doomu aadama yi ak cant rek lañ ci am incha allah rabbi du ngeen ci am lenn lu tàng seen xol danaa dajal na mbooloo mi askan wi danaa waxtaan ak ñoom pour ni ngeen ko bëggee ñu defee ko ndax fii nga gis ci monument bi guddig màggal gi fi la ñuy fanaane màggal ba bët set ci ndigalal xalifa bi ñooñu lañ koy doxee bu ci yàlla ndee mboolem waruwaay wi ci am wala luñ ci war a def lépp danañ ko def na ngeen ko bëggee. ci ndimbal yu mel nii mas ngeen koy am ci bis yu mel nii. déedéet musuñ koo am guleet ci bii ngeen fas yéenoo def ci lañ ko mas a amee waaye nag lépp itam ñi ngi wéy ci ngor ak nangoo daan doole ndax bés bu fekkee suñuy gone jóguñ ci àll ba indi dara lenn kenn musu ko fee def loolu nag kon bu ngeen ko fi defee ak cant lañ ciy def ci rafetlu ko. jamono jii may waxe yéen ñi ngi Daaru Karim ci bërëb bi nga xam ne fii lañ war a samp waañu nga xam ne moom la ñu war a def fii. kon nag xam na ne social liggéey bii muy def nii yaatu na lool te daanu dajul fépp te social ngir mu mën a def li mu bëgg a def lépp il faut mbokki taalibe yi nga xam ne ñi ngi ci biir dëkk bi ñu gën a bàyyi xel social
xam ne social dafa war a am koom yëkkatiwaat koom boobu delloowaat ko ci askan wi nga xam ne ñoom ñoo dëkk fii nga xam ne foofu lañ nekk jamono ji ndax nag boo nekkee ci biir dëkk ba ni fay màggal gi di amee ak niñ koy dundee soo dawee tuuti ci Touba génn rek da ngay gis am na ñoo xam ne wax dëgg fa yàlla ni ñu dundee màggal gi dëgg la naam dinañ ci am mbégte ndax sëriñ bee ko digde waaye nag boo demee ci seen biir nekkeen gi nga xam ne moom lañ fa nekk ak dund gi nga xam ne moom la ñu dund ak ni nga xam ne noonu la ñu war a dundee màggal gi ci wàllum xéewal wax dëgg fa yàlla dañ koy xaw a tumuraanke lool kon nag loolu moo tax ñuy lancer appel képp koo xam ni daal yàlla defal na la man ak foo mën a nekk nga gën a geesu commission sociale gën a jàppale ñi nga xam ne ñi ngi ci boo génnee tuuti ci Touba da nga xam ne am na ñu nekk ci bitti gi am ay way aajo yoo xam ne ni lii nga xam ne ñun moom lañu laaj buñ leen ko joxee dina am solo ci ñoom lool. xéewali indi ngeen ko fi nit ñi yittewoo ndax ku gis fii xam ne ay sancaan la te sanc yi yàgg na yàggul te lu bëri rek maam comme ni nga ko waxee rek nit ñi mënuñu ko seen bopp lu ci bëri su ngeen ko defaroon fii dañ daan génn dëkk ba dem di ko fa defi kon lii ngeen def nii acte bu rafet la. waaw lu mel nii moom depuis ban fi dëkkeeg léegi wax dëgg yàlla gisaguñu benn kuréel ñëw fi nag def fi lu mel nii wax dëgg yàlla waa Touba ca kanam ñëw nañ fi ay jamono tabaski indi fi ay yére tabaski macha allah koñ bi yëpp amoon contentement ci loolu ba tax na tey bi ngeen ñëwee gis ngeen nit ñi ak yére daw génn maanaam loolu noonu ba léegi mbégte moom ba léegi maam dafa des si nit ñi fi dëkk waaw loolu moom wax dëgg yàlla lii moom yéen a ko fi defoon tabaski yéen a fi ñëwaat tamit fas yéen ko faa defaat ci màggal Touba gi loolu moom ñu ngi ci kontaan bu baax di leen ñaanal yàlla yokkute ba fépp fu ngeen bëgg a àgg rek yàlla leen fa yàlla àggale barke borom Touba Touba ca kanam daal li wérti wóoru ñun waa Touba moom ñu ngi ciy gis suñu bopp waaw yàlla nañ ànd ak moom nag gën a jëm ci kanam. ñëw nañu fii nag ci sanc Tindodi fekk fi waa dëkk bi ak way aajo yi nga xam ni dañ daan jël seeni siwo di dem ci dëkk ba di ko fi ren nag ñu fas yéene leen ko sampal fii ci Tindodi comme niñ ko waxtaanee rek dañ daan def nag at mu ne ñu jublu benn gox daaw am na feneen fuñ ko defoon ci ñeenti xibla yi ren tamit defaat nañ ko feneen déwén tamit ñu ñaan yàlla fekke ko defaat ko feneen lépp loo xam ne war na rek ci lu jëm ci aji togg gi commission sociale dina ko fi indi ànd ceeg ñoom ba nga xam ni màggal gi dina mucc ayib kon ñu ngi woo képp koo xam ne rek bëgg ngaa def ci yoonu suñu borom ñu ngi la ciy woo lépp loo ci man rek nga def ko incha allah. liñ ciy rafetlu lool mooy li nga xam ne ni dox ngeen ba egsi fii te li ngeen def tamit def ngeen ko te def ko fi ngeen ko mat a defee ndax nit kat bu nekk ak ay moromi taalibeem te xam ne ñii kat seen loxo jotul seen gannaaw ñu fas yéene ñëw jox leen teraanga amuñ ci lu dul di sant rek di leen ñaanal rek suñu borom yokk leen bu baax. waaw biñ fi ñëwee ba léegi nag waa Touba ci kanam moom ñu ngi fi door a ñëw te amul keneen koo xam ne mës na fee indi lu mel nii di ko fi jëmmat si. li ñuy liggéeyal Serigne Touba yàlla nañ ci am ndam lu bare ndax ki ko li tax mu taxaw nii ngir lu mel nii moo tax ñu def ko kon suñ demee ba ñëwaat ci dëkkub sëñ Modou Moustapha bi dem nañ ca waar wa kon nag yàlla nañ suñu borom taxaw bu baax a baax. gannaaw bi nga xamante ne bii dem nañ ci ñeenti gox yu wute yooyu muy sanc Daaru Sow yi ak sancaan yi nga xamante ne bii ñoo nekk ca Daaru Salaam sanc ya nga xamante ne bii ñoo nekk ca Daaru Karim ak sancaan yi Tindodi yi moom Cheikh Mouhamadul Moutada Mbacke moom Cheikh Abdoul Fatah Mbacke mu Cheikh Mouhamadoul Fadal mu Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba jiite commission bi nga xamante ne bii moo di commission sociale maanaam dimbali askan wi am na kàddu yu am solo yu mu yëkkati ngir waajale ko màggal gi waaye soññu itam mboolem mbokki taalibe yi ngir ñu gën a dugal seen loxo ci Touba ca kanam te xam ne lépp lu ñu ci jëf ci liggéeyal Serigne Touba dong lañ leen koy defal rawatina ci màggal gi nga xamante ni moom la ñu dëgmal. mu mel ne at mu jot nag dañuy tànn ci ñeenti xibla yi benn quartier bu ñu ko fa defee bu déwénee ñu defal ko ci yeneen quartier kon ñeenti xibla yi comme ni ngeen ko gisee woon ci tàmbali bi li bokk yi dëppoo woon mooy côté sow bi nañ fa jël quartier bu ñuy wax sanc Daaru Sow gisoon ngeen ko ci image yi léegi côté Saalum bi nañ fa jël sanc yu ñuy wax sanc Daaru Salaam côté penku bi nañ fi jël sanc yu ñuy wax sanc Tindodi te mooy fii ñu taxaw côté gànnaar bi nañ fa jël sanc yu ñuy wax sanc Daaru Karim sanc yooyu yëpp nag li ñuy bëgg mooy bis baa dañoo gis ne am na ñu daan bàyyikoo ca barab yooye di ñëw ci biir dëkk ba yor seeni jumtukaay lu mel ne ay sewo ngir wut xéewal ya nekk ci biir dëkk ba ñu bëgg nag wutal leen ay xéewal yoo xam ne nii bu bis baa ñun ñu nekk ci biir dëkk ba ak ñoom ñi ñoo yem
te mooy wut fi ab baas boo xam ne bu mag lay doon bokki taalibe yi ak bokki jurit dajee fi jàng fi alxuraan jàng fi xasida bernde fi santale sëriñ bi boromam ci bis bi mboolem jumtukaay yi nga xam ne nii nag mooy yëwénal ci bis boobee commission sociale bu Touba ci kanam moo leen ko fas yéenee gàddul kon ñu ngi ciy woo suñu bokki taalibe yëpp di ci woo suñu mbokki jullit yëpp lii benn programme la ci yi nga xam ne moom la commission sociale bëgg a def war naa am ay taxawaay ci daara yi comme ni ngeen di gisee basang yi nga xam ne moom lañ daan séddale ci daara yi nga xam ne basang yi gën ngaa néew dana mat juróom-benn million ak juróomi téeméeri junni ak téeméeri junni am na tamit yu mu bëgg a def ci prison bu Jurbel bi ak bu Mbàkke bi xéewal yooyu nga xam ne baaxoo na ko faa yóbbu ak ay nit yoo xam ne ni war na leen a faj ren ji jël nañ lu tolloog 20 ak juróom-ñett yoo xam ne moom lañ leen bëgg a taxawu ak ñu mu daan jëndal ay ordonnance ak ndimbal yu mu daan jox lenn ci ñi nga xam ne bokk yi nga xam ne dañoo jotu seen loxo jotu seen ginnaaw ak ay bërëbi dëkkuwaay yu mu daan defar ak yeneen ak yoo xam ne nii xëy na bu duggee ci lim bi mën naa bari di leen wax ne nag lii lépp nag ab jaayante lay doon boo xam ne nii doonul ne lim bu fi dajee la ndax fii may wax ak yéen nii lu jëndu nag sax yoruñu ko wala lu jënd ñaari saako ceeb sax mën naa am ne yoruñu ko te budget bi nga xam ne moom lañ bëgg a def ci màggal gi ngir jàppalee ko sunu bokk taalibe yi ñu ngi ko xayma ci 40 millions loolu lépp nag man ci sama bopp damay génne joxe ñii ma dendal génne joxe bokk taalibe yëpp fekk ñu si mooy waral liñ bëgg ñu mën koo def kon numéro bi nga xam ne ni moom ngeen baaxoo yóbbu seen i addiya ak ci seesu Touba ci kanam ba bu ngeen ci commission sociale ak ci numéro compte bi nga xam ne am nañ ko ibiyee yooyu yëpp bu ngeen ko ci jaaralee mën nañ caa jot incha allah. am na ñoo xam ne daaw itam ci waañ yi nga xam ne dañ ko sàkkoon am na ñoo xam ne dañoo jaayante woon fàggu nag yéen fa yóbbu am na ñoo xam ne dañoo jaayante woon dépasse bi nga xam ne moom lañ fay joxe am na ñoo xam ne dañoo jaayante woon ginaar yéen fay joxe am na ñoo xam ne dañoo jaayante woon leneen kon tamit képp koo xam ne gis nga vidéo yi boo bëggee jaayante waañ yëpp bismillah danañu gënal boo bëggee jaayante ca basang ya noonu boo bëggee jaayante ci yeneen ya noonu kon lépp daal ab jaayante lay doon ren jii tamit ñuy gën a sant yàlla bu baax a baax ndax day mel ne ci dëkk yi nga xam ne moom lañ wër buñ delloo ci cosaan sëriñ bi Cheikh Ahmadul Khadim ba mu woowee Cheikh Mamadul Moustapha ak sëñ Modou Rokhaya Bousso ak sëñ Massamba ak Cheikh Mamadul Fadal ba muy santaane jumaa ji ba muy joxe ndigalul jumaa ji da leen a waxoon na ngeen dem ba daana dëkk ba bu sama jumaa jooju ma mébal ca Touba bu noppee ngeen di bàyyikoo ci seen dëkk yooyee di julli si jumaa ja yàlla defal ñu tawfeex nag bi mbooloo mi tànnee far tombeek dëkk yooyu nga xam ne moom la Cheikhul Khadim waxoon te ci la Cheikh Mamadou Moustapha sancee woon Tundóodi gii ci la Cheikh Mamadou Fadal sancee woon Ndindi ci la sëñ Cheikh Massamba sancee woon Daarul Karim ci la sëñ Modou Rokhaya Bousso sancee woon Daarul Khadim ren jii tamit daaw demoon nañ Ndindi lañ demoon daaw ak fu ñuy wax Bobareel ak fu ñuy wax Tawfeex Bousso ak fu ñuy wax Béto ren jii ñu dem ci lenn ci dëkk yooyu nga xam ne Cheikhul Khadim junjoon na ko te mooy sanci Tundóodi yi ak Daaru Salaam gi nga xam ne ni moom la Cheikhul Khadim njëkk am ci ab dëkk ci ay sancam lañ njëkkee jeexale ko nag ci sanc Tundóodi yi ginnaaw bu ñu jaaree ci sanc Daaru Karim kon ñu ngi santaat ñëpp di gërëm ñëpp te di leen wax ne ñu gën a jàpp ci liggéey bi bu ngeen seetee tamit ci gox yi ñu dem am na gox yoo xam ne manqué na ay jumtukaay bu dee fii mel na ne am nañu ndox waaye bu génnee fee ñu demoon léegi amut am ndox loolu itam loolu lépp suñu bokk taalibe yi ñoom lañ ciy séentu ngir ñu jàpp ci ngir ñi fi dëkkee tamit mën a am jumtukaay yooyu ndax mboolem dëkk yi ñu dem yëpp ca cosaan bokkutoon ci biir Touba waaye Touba nag day màgg jamono ju mu màggee ba àgg ci dëkk boobu day dugg ci biir dëkk bi àndaat ak moom moo waral léeg-léeg ngeen gis ca biir dëkk ba jumtukaay yoo xam ne agsi gut fii waaye incha allah rabbi yëpp dana agsi fii ndax suñu borom Cheikhul Khadim ñaan na ko te may na ko ba noppi. Touba ca kanam saa su ne muy dox ay jéego ngir liggéeyal Serigne Touba waaye di jaamu yàlla itam ci jaami yàlla yi waaye bis bi nga xamante ni moom la ñu dëkkmal itam di màggalu Touba Serigne Touba waxoon ne fépp foo xamante ne bii ab julit ma nga fa mi ngi sàkku ci yow nga santale ko ci suñu borom waaye jaamu yàlla di jàng alxuraan xasaayit waaye benn itam ci la bokk ba tax na saa su ne Touba ca kanam ci loolu rek lay dox ngir dëggal ndigalu Serigne Touba waaye itam jëfe ko. wajalilaayi maskani Touba baat misras mi abijaayi xayri man abaat